sant suñu boroom mi nga xam ne moo ñu jox diine ju mat sëkk jox ñu ay xéewal yu matale gërëm loo ñu it lislaam muy diine mu ne ñu jàpp leen seen diine ba ngeen di faatu ñu ngi seede ne yàlla suñu boroom ku wéet la ku ñu war a wéetal la di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam mbokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañ ko jaamu moo ñuy may texe fii moo ñuy may texe ëllëg moo ñuy may jàmm ci àdduna moo ñuy may jàmm alaaxira suñu boroom moo ñu bind te bind gim ñu bind kenn fekkewu ko woon moo ñu jox wërsëg ñuy lekk di naan di solu di dëkk yàlla suñu boroom moo ñu may wér moo ñu may doole xel bañ mën a xalaat moo ñu may doole yaram bañ mën a liggéey mu jox ñu ay cër yoo xam ne benn cër bu ci ne jumtukaay la bu nit ki mënta ñàkk yooyu mu ñu jox lépp nag ngir ñu xam ko ba xam nan lañ koy jaamoo ngir ñu xam ko ba man koo wéetal ngir ñu xam ko ba man koo jox àqam àq yàlla ci nun mooy ñu wéetal ko def ko muy kenn ci suñu xol ak ci suñu làmmiñ ak ci suñuy jëf ak ci suñuy wax jaamu yàlla nag dafay tegu ci ay teguwaay yu wóor mooy tax mu nekk jaamu yàlla gu mat mooy tax suñu boroom nangul ñu ko ñu bàyyi xel ne jaamu yàlla aw defin la woo xam ne suñu boroom moo ñu ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko leeralal nam ñu ko jàngale nañu ko yonent bi jàngale noonu rek lañ koy defee nekkul loo xam ne nit moo koy xalaatal boppam walla nit moo koy xalaatal nit beneen bi mooy jaamu yàlla dafa war a sori lépp luy niru bokkaale bul jaamu yàlla ngir sa bopp bul jaamu yàlla ngir sa moroom bul jaamu yàlla ngir am loo bëgg ak loo ragal waaye na nga jaamu yàlla ngir yàlla saa yoo xamante ni yaa ngi jaamu sa boroom ngir leneen lu bokkul ak yàlla yow sa jaamu yàlla yàqu na booy woor te yàlla taxut wóoruloo booy julli te yàlla taxul na nga xam ne julli wuloo booy génnee asaka walla ngay aji màkka te yàlla taxul na nga xam ne yow ajuloo jaamuwuloo yàlla ndax bokkaale yàlla keneen walla leneen ci ak jaamu day yàq jaamu jaamu yàlla day tegu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mooy jàngalekat bu mag bi mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni ngir mu leeralal ñu diina lislaam yàlla ne seen yonent bii day seen royuwaay la ci koo xam ne kii wóolu nga yàlla wóolu nga bis penc kon jaamu yàlla dañ ko war a roye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waruñu ko roye ci keneen xanaa keneen koo xam ne kii daf ñuy jàngal li nga xam ne moom la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam kon beneen cosaan bi mooy bokk yi julli yàlla def ko utal waxtu lim la ci dig boo ko defee ci waxtu
nga am ko waaye boo ko defee ci weneen waxtu bu bokkul ak wam la ko sante na nga xam ne lam la ci dig doo ko am. julli dafa am waxtu, koor dafa am jamono juñ koy def, aji màkka dafa am jamono juñ koy def nga xam ne ci la ko suñu boroom santaane, kazalika asaka it dafa am jamono joo xam ne ci lañ la ko sant nga def ko ci. jamono juñ la sant nga jaamu yàlla boo ko ca jaamuwul ba waxtu wa weesu ba jamono ja weesu la ca yàlla digoon la ca yàlla dig jaam bi boo watul jaam bi du ko am. moo tax ab jullit bu déggee noddu war naa xam ne moom la ñu woo dafa war a wuy ji. kan moo ko woo? yàlla moo ko woo. weeru koor bu tere jaam bi dafa war a ñokket jëm fas yéenee woor weeru koor wii. bu aji màkka jotee it suñu borom jox la wërsëg ba jox la wér ga waratuloo waaj dangaa war a jóg rek dem aji. kazaalika xeetu jàmm yàlla yi ci des yépp. bokk yi bokk na ci cosaan yi ab jaam dafa war a bëgg yàlla, dafa war a torxalu ci yàlla, dafa war a yaakaar yàlla ci léppam, ci say jëf, say càkkutéef, say bëgg-bëgg lépp danga ko war a delloo ci yàlla subhaanahu wa taala. bëgg yàlla nag mooy nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yàlla mooy nangoo topp yonent bi ci ay ndigalam ak ci ay tereem. bokk yi beneen cosaan bi mooy jaam bi mu nekkee mu kallaf nekk mazar dafa war di jaamu yàlla ba muy faatu. jaamu yàlla julli, woor, joxe asaka, dem màkka, yooyu jaam bi fekk nga xam ne mi ngi koy man daf koo war a def. bu ko mënut it daf ko war a jéem, rawatina li ñuy wax julli. kon jaamul sa borom ba ngay faatu, jaamul sa borom ba ngay faatu kon jaamu yàlla du wàcc ab jaam. lu ne nit ki mën na koo retraité ba mu des jaamu yàlla. kon bokk yi nañu xam kan mooy suñu borom, nañu xamit nan lañ koy jaamoo, waaye nañ xamit nan la ñuy roye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bañ di jaamu yàlla ci teg ko ci suñu bànneex wala teg ko ci suñu bëgg-bëgg wala di jaamu yàlla di ko teg ci bëgg-bëggu keneen ku dul yàlla. loolu jaam bu ne war na koo moytu. rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. rabbana atina fi dunya hasana wa fi alakhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.